Sénégal dal mo nakaré défa ñen raay bi ngeen di gis ni digënté Malem Odor la jëm côté Mack yëp jëm Gungel way gis ngeen gaay ñi démonté wisi nga xamné ni ñom ñoo té raay mom lañuy démonté di yobbu té li bañ ko défaré yagul parce que gëjoon na daw dañ ko arrêté won mais buñ commencé di ko réparer wat yagul. Mais xolal légui visi lañuy ñëw diko desserre guddi lañuy ñëw di desserre visi raay bi fu ne boko xolé visi yu bare dañ ko dindi yépp lañu demandé té ñukoy dindi da ray woon defuñ ko dara lu diko jaay féra xolal rek mëno compte ñaari visi ñettal bi dindi wuñu ko yépp lañu demandé xolé visi yépp lañu dindi visi yépp lañu nekk di dindi ni day da ngay défar ba nga né raay bi paré na fekk visi yépp demandé nañ waaw essa ay gaay ñu ci travaux di liggéey jëm côté Tamba pour faire train express bi dékki waat mais fu mu nekk ni gis ngeen ko ñu koy dindi vis bo fi monte ñu démonter ko vis bo fi monte ñu démonter ko.